هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات. mbokk yi àdduna bi mi ngi jëm ci yoonu yàqu léegi nag maa min yawmin illa walladi baadahu sharrun minhu ci mbon rek lañ jëm. dama waxoon ni mbon googu mi ngi fii ci Sénégal ku yaakaaroon ne Sénégal mën nañoo toog 24 heures ñu reyandoo fi ñetti nit ci 24 heures. mbokk yi léegi xale yu góor yi lan mooy seen problème? question boobu xale bu góor bu ne war na ko laaj boppam. lan moo la jaral nga tiim jigéen di ko rendi comme kuy rendi xar? xanaa kiy rendi xar sax day am yërmande. jigéen ëmb ne ci multi service di jigéen di góorgóorlu yéen xale yu góor ngeen fekk fa rendi ko fa lii lan la? lii lan la? agression guddi bëccëg. léegi kenn amatul jàmm ku seen borom escouteur rek tabaw say tànk. xale yu góor yi xanaa yaakaaru leen ni dee dina ñëw? est-ce que du ngeen fàttaliku bis dina ñëw ñu tënk leen takk leen jébbal leen seen borom? bu fekkee benn bakkan mës nga koo jël mbaa nga nekk ci sabab looy wax sa borom? maada taqulu li rabbika gadan? ëllëg looy wax yàlla? lan lay wax yàlla? gouvernement bi am na ci ngan di responsabilité. su leen neexee lu bari dana wàññi ko da leen neexut waaye armée bi police bi bu ñu leen génnee jox leen li ñu leen war a jox ñu patrouille ci dëkk bii agression yi dana wàññi ko. te loolu mooy seen rôle. dafa bokk ci ñu yore sécurité dëkk bi. léegi kuy génn da ngaa génn rek xamoo foo jëm. da ngay dox rek xamoo foo jëm. soo génnee sa kër balaa timis balaa gee sa waa kër tàmbalee woote dootuñu am jàmm. mbokk yi loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax. nee na àdduna du tukki lu dul dana dem ba toll ci harj. harj moom mooy rey bu kenn mënta expliquer. nit dana rey nit du mën a xam lan moo tax mu rey ko. nit dana rey nit du mën a xam lan moo tax ñu rey ko. te rey nit jëndee ko scooter jëndee ko yére sol jaagar yëkkati ko nga nekk ak xel mu dal non nit nekkatu fi. kon mbokk yi nañu moytu rics mooy bàkkaar. mooy lii taxal nit nga tilim ba faaw yow doomu aadama. mbokk dañ leen góorgóorlu. gouvernement bi nag jot na ñu fàttali ko delloosi ko ne ko dëkk bi ñu ngi sonn de ñu ngi jaaxle de. man de li ma seetlu du lu ma kenn wax saa bu politique amee wala coow am dinañu mobiliser ci police ak armée loo xamante ne kenn na xalaatul di romb fu ñu bëggul nga jaar. waa ñii ñëpp bu ñu génnoon ci dëkk bi di patrouille lii dina wàññiku. Sénégal léegi dafa bëgg mel ni Israël rey guddi rey bëccëg. ñu àgg nag léegi ci phénomène bi gën a grave mooy jaay say cër. xam ngeen ni loolu commencé na am. nit léegi day porter volontaire jaay benn reyam ngir rek am xaalis. jaay benn ci ay reyam. am ñoo xamante ni féticheurs yi ñoo koy soxla. xale bu jigéen yuuram lañu soxla. dóor pour tuy mu daanu tibb yuur ba dem. léegi disparition yi ñaata ngeen di dégg? saa boo ubbee Facebook looy gis diw dafa disparaître dañ koo këf dañ koo sàcc dañ koo yóbbu. léegi waajur yi kenn nelawatul kenn amatul jàmm. ñemeetoo sa doom dem école ñemeetoo sa doom dem marché heure bi nga koy yónni xamatoo. mais sëñ bi lii kenn comprendrewul. dafa mel ni marché bu tas. yàlla nañu yàlla jubal. yàlla na yàlla delloo si suñu xel. ñu xalaat bu baax a baax. lii defar ndaw ñi ci seen loxo la nekk. yéen ndaw ñii ci jàkka yi ku mën di wax del wax. del ñaawlu del wax. say xarit yi ngay àndal del xool ñan la. su ñuy wax mbaa ñuy jëf loo comprendre wax ak ñoom.
foofu la ñu toll léegi xale bu góor bu ndaw da ngay gën rek ñu wan la rek dañ koo rey dañ ko agressé dañ koo dóor nangam yàlla ñu yàlla musal. هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات الصدق